xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Maître Moussa Diop te ku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement bi ñu dippee ànd gor yi yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax Seydou Gassama di représentant Amnesty International ak kii di Mimi Touré di haut représentant di présidence de la République ci coowal indemnisation yi ñu amal daal di koy jëmale ci famille victime yi ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Maître Moussa Diop ne kii di Seydou Gassama ak ñëpp ñu bokk ci société civile bi actuellement ci réew mi di Sénégal dañoo daal di waaf jëmale ko ci jëf yu gouvernement bu bees bi di amal. nee nag kookee di Seydou Gassama dégg na ko muy rafetlu indemnisation bi nga xam ne gouvernement bi daal dina koy amal waaye tamit dégg na ko mu daal di tudd lu tolloog 112 victimes. nee nag na Seydou Gassama daal di génn daal di leeral sénégalais yi bu fekkee ne dafa xam lu sénégalais yi xamut mu daal di leen koy wax ndax ne 112 victimes Seydou Gassama rek moom moo fi yëkkateegum chiffre bu toll noonee ne sénégalais yi 79 victimes la ñuy wax wala 80 waaye 100 sax tuddaguñ ko waaye ne Seydou Gassama daal dinay xam 112 victimes. ginnaaw li ni mel kii di Maître Moussa Diop daal di wéyal ne dégg na tamit Mimi Touré di wax que ne procédure bu ñu amal ba daal di indemniser victimes yi ci réew mi di Sénégal procédure bi yëpp daal di normal te xaalis buñ ci daal di def doyul ndax ne ñooñee ay martyr lañ. nee nag moo ngi jégalu bu baax kookee di Mimi Touré waaye ne ci procédure buñ daal di jaar ba daal di indemniser victimes yi ci réew mi di Sénégal ne du procédure bu normal ndax ne ci réewu Sénégal loi moom moo waroon a définir kan mooy victime ak ku nekkul victime kan mooy martyr ak kuy coupable ba noppi ñu soog a daal di jël koppoor bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko daal di bokk ñu koy daal di jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy victimes yi di martyr yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.